الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه ور الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di ñaan yàlla sunu borom subhanahu wa taala defal ñu tawfiq ak taysir. mbokk yi xam naa di waxtaan tey suñu kàddu di ko jëmale ci li nga xam ne mooy muurum koor, ndax toll nañ ci waxtu wa. jullit bu nekk war na koo def yitte ci fexe noo ko génnee, nga fàttali wala ñu fàttalante naka lañ koy génnee ak ndax lu war la si ñun pour ñu génne ko, ak buñ ko génne aussi ñan lañ koy jox, ndax ñu si waree bare li ñu réere mbir mooy buñ ko génnee xamuñu kuñ koy jox. xam nañ ne war na leen ñu war ko génne waaye xamuñ ñañ lañ koy jox, kon ak lan moo tax ñu koy génne aussi war nañ ko xam. kon ci loolu la ñuy jëmale suñu waxtaan di wax ne koor gaa ngi tàggoo, ndax buñ demee bay waxtaane zakatul fitri war nañoo xam ne tey kon njaween yi ak sekkeen yi jamono ji ñu ngi kontaan, ndax yaakaar naa xiif dafa nekk loo xam ne dafa xaw a métti te mbokki njaween yi ak sekkeen yi dañ koo xaw a ragal. moo tax fi mu toll nii lu leen waaye jaay mën nañ ko jënd, ndax dañu wax ne léegi ñu wari luñ ci woor yàlla ko yàlla nangu, yàlla may ñu fekkee ko at yu bari incha allah. kon atteb koor farata la si bépp jullit. loolu xadis bi koy tegtalee mooy xadis ibnu umar radiallahu anhu nga xam ne mbooloo mu bari ci ay muhaddisuuna yi génn nañ ko di xadis boo xam ne xadis bu wér la. mooy farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zakat alfitri min ramadan. yonent bi saasam farataal na koor, farataal na afan zakatul fitri mooy muurum koor ci weeru koor. kon weeru koor zakatul fitri mënees koo génne fenn fu dul ci weeru koor. ci weeru koor rek lañ ko mën a génne. xikmatuha li tax ñu koy génne, xikma bi ci ñaari mbir kese la aju. yenn saa yi nga dégg ay nit yu wax ay xuraafaat di wax ne sa koor dañ koy aj ci diggante asamaan ak suuf ila axiri yooyu yëpp ay xuraafaat la. li tax ñuy génne zakatul fitri ñaari mbir kese la, mooy tathiru saaim min allaghwi wa rafd alladi waqaa minhu fi athnaa shahr ramadan. xam nga nit ki yàlla da ko bindee mu jum njumte yooyu mu doon tàbbi ci biir weeru koor, muurum koor da koy génne ngir mu nekk lu koy laabal, maanaam luy raxas koor gi moom set wecc, maanaam koor gi nekk lu set. kon muurum koor loolu mooy itteem, waaye nekkul ne dañuy aj sa koor si diggante asamaan ak suuf tellement su fekkee wari nga wala boo ko génnewut duñ ko aj. yooyu yàlla doxut yooyu caaxaan la sax buñ ko déggee moom bu fekkee xel mu sell war na ko mën a nangu, parce que yàlla suñu borom subhanahu wa taala fooy jaamu yàlla surtout koor. moo tax koor daf ne man maa koy fay sa bopp, moo tax léegi du bëgg dara di ko rax, mu farataal nu mu tuddati zakatul fitri ngir mu raxas tilim yi ci nekkoon, ndax du ñàkk nga def ay tilim ci biir koor gi, yooyu da koy raxas. beneen bi itaamul masakin wa muwasatihim fil iid, leel miskin yi, parce que tamit feet korite feet la, te feet nit ñëpp dañoo war a bànneex ci feet gi, dafa nekk feet bu dagan, feetu jullit la. su boobaa nag sa yow ngay bànneexu du rafet sa meneen moroom di ñàkk bànneexu, loolu xel mu seel du ko rafet lu yàlla nag di bañ loolu. moo tax mu nekk yow ni ngay bànneexoo ci jour feet googu, fexeel ba sa mbokk mi nga xam ne loxoom jotewul ginnaaw moom mu bànneexu ci loolu. moo tax yow mi am da lay war nga génn ko. wa dalil zalika xadis ibnu abbas, li koy tegteel ibnu abbas nettalañ ci benn xadis mu ne farada rasulullah sallallahu alayhi wa sallam zakatul fitri tuhratun lissaaim aw tuhratan li daaim min allaghwi wa rafthi wa tu'matun lil masakin. maanaam yun saa sallam nee na farataal na zakatul fitri di muurum koor ci aju koor ji ngir mu laabal kooram ci ñaawteef yeeg bànneexu bakkanam yi mu doon topp yenn saa ci koor gi, ak leel jirim miskin leel ki nga xam ne amut bisub iid.
kan la war mu génne ko zakat kan la war tajibu bi daabitayn al awal kullu muslim wa muslimatin saghir aw kabir xurun aw abd aw mulku ma yazidu an xaajati wa xaajati man yauluhu fi yawmi iid ñaari la war ci ñoom ñu génne ko ku njëkk war na ci bépp jullit moo xam bu góor la wala bu jigéen wala mu nekk xale bu ndaw wala mu nekk xale wala ku mag wala mu nekk jaam wala sax mu nekk asgor ñii ñëpp daf leen war ku njëkk ki mooy war nañ ñëpp boo xasee bu nekk ab jullit moo xam bu mag nga wala bu ndaw moo xam yow góor jaam nga wala góor nga daf laa war a da nga ko war a génne bi ci tegu mooy ki nga xam ne am na lu mat dund loo xam ne bu ci feetoo si korite gi dina desee dara waxuñu mu ay at parce que zakatul nu tudd zakatul fitri mooy murum koor bokkut ak zakat bi nga xam ne mooy da nga ko war a génne par at moom pour feet gi kese la fexe ba ci feet gi kenn ku nekk bañ a dem si këru kenn du sonal kenn su ko defee ñun ñëpp ñu bànneexu ci kon yow mi nga xam ne am nga lu mat bis boobu mën nga ciy dund mu des da nga koy génne nga joxe ko loolu xadis bi koy tegtalee yum saa sallam xadis ibnu umar mooy farada rasulullah sallallahu alayhi wasallam zakatu fitri fi ramadan saan min tamrin aw saan min sha'ir ala alxurri wal abdi wa dakri wal unsa wa sagir wal kabir min al muslimin xadis bi koy tegtalee mooy saa sallam farataal na koor ci képp koo xam ne ab jullit nga moo xam asgoor nga wala ab jaam nga génn ko ci saan min tamrin mooy mudd moo xam ne day tolloog moo xam tamr la wala sax dugub loola nag li tax mu ñëw ci xadis bi parce que ñoom loola leen doon dundee wa yustahabu an taxruja an il janin sopp nañ sax génneel ko janin mooy koo xam ne mi ngi ci biiru yaayam te génn gut sopp nañ ñu génn ko kama qaala abu qalaba kaanat tujabuhum sadaqatu lfitri an sagir walkabir xatta alxaml fi batni ummi mu ne ñoom li leen daan yëpp mooy daan génn zakatu fitri xatta xale bi nekk ci biir yaayam te juddoo ko dañ ko daan génn muurum koor xadis boobu Abdurazaq génn na ko ci sanad bu wér kan lañ ko war a jox bu ñu ko génnee anna zakat alfitri la tuta illa lil fuqara wal masakin dee su ko jox kenn ku dul ku ñàkk moo xam faqir wala miskin ndax diggante faqir ak miskin seen différence mooy faqir moom moo ci amul dara mais miskin mooy am na waaye li mu am doy ko kon ñaar ñi dañu yelloo yow bi nga am nga génne jox leen ko buñ ko génne mukk di ko delloowaat ci sa biir yi ay mbokk wala genre yoo xamante ne si day wane ne diw moo ma jox nangam diw moo ma jox nangam te kan koy jox bal sax boo saagut moo la ëppale loolu boobaa duuta amati li nga xam ne mooy tiyaaba ñu ciy wut yéen saa sala wax na ci benn xadis ibnu abbas mooy tu'matan lil masakin mooy li tax ñu koy génnee mooy leel ko miskin yi kon boo ko génnee ki nga war a jox mooy miskin yi nan la war a toll yéen saa salaam nee na saa min gaalibi quutul balad an al akli muslim maanaam li ëpp ci liñ koy dundee ci dëkk ba la ñuy dundee ca nga koy war a génne ca nga koy génne wa qad xaddada majlis imarat ashar'i bi anna saa ay 2,5 kilogramme maanaam dañuy wax ne maanaam bu dee imaara ñoom dañu ko nattable ci génne ki saa bi lu tolloog 2,5 kilogramme maanaam lu tolloog ñaari kilo yu teg 0,5 kilogramme moom lañ koy génne su ko defee dañ koy nattable ci ñoom nañ ko tollee seen njëg bu fekkee da nga koy génne ci xaalis am na ci borom xam-xam yoo xam ne fi uteeg métti da ci am parce que ñëpp ñu nekk ci mazhabu Malik ñoom dañu ne waruñu ko génne leneen lu dul la nga xam ne mooy aw ñam kenn du ko génne xaalis li tax nag borom xam-xam yu bari ne dañ koy war a génne ci xaalis mënees na koo génne ci xaalis parce que jamono ji moo sopp ko xam nga ñoom sallallahu alayhi wasallam ñoom seen jamono bi ñu koy génnee ñoom loola ñu doon génne ñoom loola lañ daan jëfandikoo korite mais ñun suñu jamono ji li ëpp ci li ñuy dundee duñ ko jëfandikoo korite maanaam ceeb bu korite jotee duñ ko utiliser lu ñuy utiliser mooy ay ndawal ay genre léegi nag su fekkee tu'matu lil masakin mooy fexe leel ki ñàkk ki moo tax nga di ko def mais weeru koor wala bisu korite soo ko joxee ceeb leeloo ko parce que ceeb du ko togg problème bi mooy su ko amul fu mu ko jaay nan lay moom faytoo ci korite c'est ça le problème moo tax génn ko ci ceeb ci xaalis mën na nekk su ko defee da nga koy natable ci kilo ceeb bi ñaata lay jar nga génn lu toll noonu ndax kilo ceeb nag balaa nga ko génne da nga ko war a laajte ndax day yokk di wàññeeku
fi mu toll nii bu fekkee daa wàññeeku la toll noonu nga koy génnee bu yokk aussi nga yokk waaye bul ko fixé rek ne daaw maa ngi ko génne woon ci 200 kon ren 200 laa koy génne mën na yokk 300 kon 300 ngay yokk nga koy génne boo koy génnewaat. li nga xam ne mooy yonent bi saa sallam xadis bi mu ci tekkal bi mu ci wax mu Buxaari génne ko mooy kunna nu'tiha min zamani nabi sallallahu alayhi wa sallam saa'an min ta'aamin aw saa'an min tamrin aw saa'an min sha'iir aw saa'an min zabib aw saa'an min aqt yii mu tudd ñoom yëpp yii ñu mu tudd nii ñoom ci lañ daan jëfandikoo korité lu mel ni tàndaram lu mel ni seen ñam yooyu nga xam ne ñoom lañ daan utiliser ñoom ci lañ ko daan génne kon daal li am solo mooy war nañu génne ko waaye nañ ko génne jox ko ñu ko war a jox ndax ñu mën koo jëriñu waxtu wi ñu ko war a génne waxtu wi aussi lu am solo la maanaam bu fekkee da nga ko war a génne da ngay génne fexeel balaa ñu julli ji ñu génne ko li gën nag incha allah bu ñu ko daan def mooy ci bisu koorite gi la ko daan def mais suba teel nga xam ne day fekk koor gi jeex na parce que comme que day fexe raxas koor gi ba mu set li gën mooy nga bàyyi ba koor gi jeex suba teel diggante avant ñu julli nga génne ko waaye dagan na aussi nga génne ko avant 2 jours bu la neexee nga génne ko avant 2 jours bala jour maanaam bu ne dimanche la ñu wari nga génne ko jeudi mbala nga génne ko vendredi loolu day dagan waaye bi gën daal mooy jour korité léegi nag boo tardé ba ñu korité ba ñëw maanaam ba imam bi ne salaamaaleykum si julli gi nga génn di ko soog a joxe yonent alayhi salaam nee na képp ku ko def amoo lu dul sarax mooy moo man addaaha baada salaat fa hiya sadaqatun min as-sadaqaat ku ko joxe après julli na ko leer na sarax dong la joxe comme ni ñu joxe yeneen sarax yi kon li mooy li ñu doon leeral ci zakat fitri ñaan yàlla sunu borom subhanahu wa taala yàlla na yàlla nangu suñu koor hada wa sallallahu ala